mbokk internet ñu ngi leen di bu baax di doon ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la rek nga abonné et que nag gaay bu leen ko di fàtte pour jàppale ñu nag ci liggéey bi di leen liké bu leen neexee di bàyyi seen ay commentaire ñaareelu bëccëg bu Ligue 1 bi ñëw ci résultat ci lu mu gën a yaatu kon Guédiawaye FC mooy daan Casa Sport 1-0, Dakar Sacré-Cœur Jaraaf 1 partout, Linguère dalal AS Pikine daan ko 1-0, Jamono de Fatick le premier du mooy Stade Mbour ñaari bal ci benn. Dinañ woy jowante yi nag lundi 6 novembre 2023 Génération Foot contre US Gorée foofee ci stade bu Lat Dior dinañ ci ñëw nag ndax am na benn détail bi ñuy leeral. US Ouakam nag moo koy tëj ce mardi contre Teungueth FC foofee ci Iba Mar Diop. ce dimanche nag Jàmbaar ñoom kat dañ leen forfait ndax kat club bi mooy Sonacos donc moom moo fa teewoon li ko waral nag mooy que ñaari club académiciens yooyu kat dañoo fësal ne kat ñoom duñu def kat benn déplacement kat naan dañuy louer stade bi ndax nag fédération bi li mu fësal mooy que stade yëpp ñoom seen ndoddu lay dal ndax kat ñoom ñooy louer génn xaalis wala amal transport indi équipe bi et que ñoom kat voilà defoon nañ seeni ay xayma ba pare pour cette saison waaye kat loolee ñëw dal seen kaw ndax xam ngeen ne kat fédération bi ñoo génne benn kuréel na kat léegi CAF dafa bëgg kat ñu gën a professionnaliser li ngeen mooy championnat yi dañoo war a jowante ci stade yu mucc ayib. Génération Foot seen stade Diom Déni Béni Ndaw nee na kat doo leen fa amal seen i jowante même que Jàmbaar ñoom nag nee na dañuy boycotté pour l'instant voilà banque nañ seen loo xool ba xam fu wàññi di mucciti bëtam waaye dañ ko waxte de Iba Mar Diop bi nga xam ne yenn ci kële fa la ñuy recevoir pelouse bi kenn xamul lu mu niroo est-ce que loolu c'est praticable. Une grande interrogation. Wydad bu Ly Junior Samb ñëwee mujjee daan Mamelodi Sundowns ñaari bal ci benn ci final bi jàpp leen bu baax nag dinañ am la ma si retour bi foofee ci South Africa ce dimanche. gars yi xam ngeen ne nag Afrique 54 fédération ñoo ko ëmb ci noonu ci Ballon d'Or bi nag c'est donc dañoo amoon droit voter kon voté nag nii lañ ko tëralee ñi nga xam ne nag ñoo voté Messi mën na ci lim lu ci mën Afrique du Sud, Ouganda, Tunisie, Zambie, Maroc, Nigéria. xalak benn moo jël ñaareelu place bi nag Algérie moo ko voteel, Bénin, Cap-Vert, Gabon, Guinée, Ghana, Sénégal kon bu ñoo xool di woon Afrique xam ngeen ne xalak mooy gagné waaye moom mel ne nag mooy Mbappé am nay origine camerounaise ba tax na pays boobee moo koy njëkk a voté sax mooy Cameroun ak pays bu ci mel ni Côte d'Ivoire pour rappel Sénégal ñoom xalak lañ voteel. Copa Libertadores une première pour club bi mooy Fluminense le club brésilien ñoo daan Boca Juniors ñaari bal ci benn ce qu'il faut souligner mooy Marcelo bi am na fanweeri at ak juróom mi ngi wéyale di jël ay raaya moom nag mi nga xam ne jël na 5 fois champion d'Europe kon nag voilà moom mooy champion foofee ci Amérique du Sud loolee mën nañ ko dëppale seen Ligue des champions pour rappel ñoom ñoo daan ñaari bal ci benn. Real de Madrid dafa lajji nag face au Rayo Vallecano de Paris bi mu jawante na ba ci ñaareelu mi-temps bi mu may place am et que xibaar bi neexul ndax Ancelotti en conférence de presse mu nekkat Jude Bellingham moom nag dafa amee problème ci épaule ba kon nag dinañ xool voilà ci journée bu altine bi xool ba xam wala mooy doon examen ñu xool ba xam gaañu boobee grawul waaye Arda Güler moom kat jowante tegul ay minutes bu njëkk ak Real de Madrid moom mi amoon nañ yaakaar lool ci moom waaye pour rappel dafa mi woon gaañu waaye mi ngi ñëw petit à petit. kon ci classement bi ñi la tëddee nag club catalan bi mooy Girona am nañ nag 31 points, Real 29 points, Barça 27 points. Valence yi Emery lañ fësal mooy que kat voilà kenn mooy Didier Deschamps dina ko convoquer une première nag pour le jeune parisien toori parce que xam ngeen ne moom kat benn basketteur la moom kat dina jël ay kopparam kat dugal ko ci club bi mooy Olympique Lyonnais bi am nañ jafe-jafe. et que nag ñoom sax Metz moo leen mujj te ni annoncé à domicile 1 partout Lamine Camara moom mi nga ne moo joxe ñu dugal sinon champion bi du Gambie bi mooy Abili Diallo. toujours Lyonnais yi nag ñooy dernier seen classement pour kenn mooy Paulo Dybala ñëwaat na ci 11 titulaire bu AS Rome moom mi dafa mewoon gaañu depuis nag 1er octobre et que nag Ras de Romelu Lukaku moom mi moom mooy dugal bi buy may ndam clubam à la 94e minute kon bi mooy 6e biom 10 matchs foofee ci Série A et que procès jowante bi nag dinañ ko amal benn derby la contre Lazio. Liverpool mujj arraché nul sur la pelouse du Luton Town grâce à un but inscrit par Luis Diaz à la 95e minute. et que domination bu rëy ndax kat tiré nañ 24 fois ci camp yi sur le premier waaye grâce à Luis Diaz mu dugal bii bi mooy may tembo clubam et que ginnaaw gi biom nag mu rendre hommage papam bi nga xam ne kat def kat ñëw te fi ba tey kat ñoom ñoo ko kidnappé espéro ko dinañ ko gis.
Nottingham Forest ñu wane prestation bu solide à l'image de leur rock bi ngeen mooy Moussa Niakhaté ginnaaw gi yoon bi sama mën tabu homme du match ñu daan 2-0 contre le club d'Unai Emery bi mooy Aston Villa ñoom nag remonté nañ à la 12e place. Plusieurs clubs saoudiens nag ñu ngi ci tànk recruté kii mooy Raphaël Varane bu ñu soxandikoo ci Team Marque ci team tel que Pep Guardiola mu ne Jérémy Doku nag voilà waaw mu ne nag benn joueur bi nga xam ne nag contre kenn du moom ek kat voilà moom bett na leen lool mu ne nag benn footballeur bu mag a mag la Mauricio Pochettino avant seen jot bi ñu war a amal contre Tottenham mu ne nag dina nangu bu baax fan si Tottenham yi li nga ko war a montré ndax ñoom kat ñoom ñoo jël ndogal kat dàq ko. mu ne nag du critique benn yoon ba mu jëmale ci clubam bi nga xam ne nag yoroon na leen. waaye bu aju woon ci moom kat à l'heure actuelle mooy que waxtu yi wax nii ba tey moom ak staffam kat ña nga foofee ca Tottenham di doxal la mooy Caicedo bi nga xam ne mooy le équatorien mu ne nag dafa bëgg a gagné raay yi bëri ak Chelsea lu ci mën Ligue des Champions Premier League kon moom kat bëgg na gagné tous les trophées possibles. Sadio Mané ba mu nekkee woon Liverpool mooy que ba mu fa ndare quitté ca mercato estival 2022 même Real de Madrid ma nga yoon set ay tànkam pour mën ko jënd kon Reds yi lañ bëggoon nag moo ñu jënd le croyant bi mooy Edmilson mu ñëw remplacer ki nga xam ne mooy Nacho bi waaye moom kat moom meen mooy ndey mbil ji intéressé wul woon kat dem doxal foofee ci Anfield. Ibrahima Konaté mu ne nag biñ ko laajee ndax kat mën nga porter maillot bu Paris Saint-Germain li muy wax kat mooy que déet bu ko defee kat voilà du kàcc ci ay kàddoom mu ne nag objectif am était clair mooy ko tële ci Angleterre. Thiago Alcantara kat kii mooy Jurgen Klopp mi ngi annoncé ne kat dina ñëwaat ci jonte waaye nag atum 2024 waaye nag contrat bi nga xam ne ci at boobu sax la war a jeex bu jeexee nag dina fa bawoo en tant que agent libre. Emiliano Martinez naam waxuma ko waaye mu def erreur bi nga xam ne mooy le premier but de Nottingham Forest moom nag li mu njëkk ci cadre moom mi nga xam ne mooy le meilleur gardien du monde mu ne nag dafa bëgg a gagner Ligue des Champions maanaam trophée yi bëri daal ak club bi nga xam ne mooy Aston Villa ndax kat yéene Unai Emery yi loolee mooy tax ñu tekk fa. Erik ten Hag mu ne comprendre benn yoon lan moo tax nit ñi kat di ñaaw njortu ci yéen mooy Bruno Fernandes mu takk leen mooy brassard bi mu ne nag nit matul ku nekk da ngay def ay erreur. ñi nga xam ne mooy déppelee Sir James Ratcliffe ñoom ñu ngi ci yoonu jënd club bi mooy Manchester United bi nga ko jëndee nag milliardaire britannique boobee nag dafa bëgg dàq Erik ten Hag fay ko koppar yi nga xam ne kat moom la ñu waxtaan ak moom indi fa ki nga xam ne mooy Roberto De Zerbi en tant que entraîneur Mikel Arteta ginnaaw gi seen défaite bi ñu am contre Newcastle mu ne nag résultat bi nag wuru woon doon noone mu ne nag benn gàccee dëgg la nag voilà ci lu mu jàpp mu ne nag moom nekk na Angleterre lu man 2 fukki at ak léegi waaye nag gàcce dongu de moom lay waxee ndax kat mën nañ xalaat lu ci mën ne VAR bi kat annulé woon na bii na Garnacho contre Arsenal bi nga xam ne sax moom mi nga xam ne mi ngi ñaaw loole clubam favorisé woon na nga ci noonu sans oublier le but de Luis Diaz contre Tottenham et que sax mooy tax yenn ci arbitre sax relégué nañ leen en championship pour indiquer kat seen arbitrage vraiment y a de grandes interrogations foofee ci Angleterre. mi ngi ci yoonu kiite Manchester City ndax amatul temps de jeu kon moom mi mooy Calvin Phillips voilà l'anglais bi kat clubam mi ngi laaj 50 millions d'euros pour képp ku ko bëgg kat loolee ngay teg ci table bi félicitations à Modou Lo bi nga xam ne mi ngi wéyale di doon roi des arènes ñu encouragé kii nga xam ne mooy Ama Baldé.